ping yi pikiir yi. nanu sànni bët ci ping yi yiy tereb ëmb deme ni déppo. ping yi dañu leen war di tegale 2 ba 3 weer yu nekk ngir fàggu ab ëmb. way xaraleb wér gu yaram moo leen ko war a ping mbaa ngeen defal ko seen bopp. mu ngi aju rekk ci xeet yi. ping yi dañuy gàllankoor mboof mi, sewal ndimoy boofukaay bi, di dëgëral dig biy waral njiwum góor gi am jafe-jafey dugg. bu ping bi xesee ba dugg ci yaram wi kenn du ko mën a génne, waaye nag ndànk-ndànk lay jóge ciw yaram lu muy gën di yàgg. loolu day tekke ne am na gàpp ngir mën a ëmb su ngeen ko bàyyee jëfandikoo. diir bi dina dem luy toll ci 10 weer ngir seen mënuk ëmb jaar yoon, waaye mën na dem luy toll ci at bu fekkee dangeen a yàgg jëfandikoo ping yi. ping yee gën ci jigéen ñi bëgg suñu jëlee menn pexe soreel njur toog ay weer laata ñuy jëlaat, ak ci jigéen ñi xamul kañ lañuy bëgg ëmb, mbaa ñi bëggul gaaw ëmb gannaaw ba ñu bàyyee pexe soreel njur bi. ci amul benn jafe-jafe ci nàmpal bi su fekkee ni seen doom am na 7 ayubés mbaa lu ko ëpp. kenn mënul xam ne pingu ngeen, waaye nag ping yi am nañu ay njeexital yu mën feeñ, lu mel ni ay coppiku ci say régal. gannaaw loolu nàcc yi mën nañu gaaw a néew, bañ a néew waxtu mbaa ñu faf taxaw. jigéen ñu ci bari dañuy gën a am yaram bu ñuy jëfandikoo ping yi, muy lu néew ci ñoom, waaye mën na koo ëpp diisaay bi toll ci diggante 2 ba 5 kilo. yenn jigéen ñi mën na am bopp bu metti, miiraan, newi ak naqari deret. ping yi nag duñu aar ci sida ak feebari sëy yi wàlle. kon bu ngeen jaaxlee ci loolu jëfandikoo leen ay kiiru préservatif ngir gën a aaru. amaana dégg ngeen yenn ngëm-ngëm ak waxi mbedd yi jëm ci mbiru ping yi. li nekk mooy lii: bu seen gis mbaa soppi ko mbaa mu taxaw ndax ping yi, musiba amu ci te du wàññi dara ci seen kàttanug mën a am ay doom. li seen ndimboy buufukaay bi gën a sew moo tax nàcc yi néew. ping yi mën nañu wàññi bëggub sëy yenn jigéen ñi, waaye ñàkk xalaat ab ëmb dina tax sëy nekk lu ñuy sopp. bu ngeen amee ay laaj, ànd leen ak kóolute waxtaan ceeg seen xaritub woy jàppale bii di Marie Stopes ngir am xibaar ak i tegtal yu ànd ak sutura.